asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi di nuyu baax di leen ziare mbooleem ñi seetaan Akwaba TV ñu leen di nuyu bu baax. Akwaba TV nag mi ngi ànd ak xidmatul xadim Côte d'Ivoire ci liggéey boo xam ne dañ koy amal ci weeru koor fii ci Abidjan ci Côte d'Ivoire ci commune bi ñuy wax Touba Adjamé kër Serigne Touba gi féete ak Adjamé fii nag barab la boo xam ne barab bu am taarix la ndax kër Serigne Touba gi féete ak Adjamé wala sax yi nekk ci biir réew mi yëpp ni ko sunu jëriñ ji waxe woon démb kër Serigne Touba gi féete ak Treichville mooy kër Serigne Touba gi nga xam ne moo njëkk ci diaspora bi nga xam ne moom la Serigne Touba njëkk am ci kër goo xam ne moom mool boppam di génn Sénégal di ci toppaat nekk Touba Bassam ak Yamoussoukro ak fii ci Adjamé kon tey ñu ngi fii ci Touba Adjamé di fi waxtaan wu jëm ci weeru koor li nga xam ne noonu la ko Serigne Touba fonke woon ak ni nga xam ne noonu la diglee taalibe yi fonk ko ñu ànd ceeg suñuy sang di suñuy sëriñ Mamor Mbacke Sam moom sëriñ Mamor Mbacke Lappé kon sëñ Mamor mi ngi toog ak ñun bokk ak ñun jataay bii kon dañ koy jox moom mu nuyoo bu ko defee ñu door a jàll ci suñu beneen invité kon sëñ Mamor bisimilah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yeesal suñu pas-pas ak suñu taalibe ci Seexul Xadim ñoo ngi nuyu mbokki julli yëpp di nuyu mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak seen daayiratu Xidmatul Xadim fii ci Côte d'Ivoire ci jataay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal comme ni ko jëriñ waxee sëñ Baara ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di teg ci loxom bi nuyoo bi mbett yëpp ànd ak seen bokk Sëriñ Sidi Jenn sa jenn tey ñu fas yéene waxtaanee tomb bu am solo Seexul Xadim ak koor incha allah rabbi dañuy delloo kàddu gi ba ñëwaat ñu soog a dugg ci biir waxtaan bi waaleykum salaam. jërëjëf sëriñ Mamor sant nañ baax nuyoo bi am na solo kon dañuy jox sëriñ Basiiru Jenn sëriñ Siidi Jenn moom sëriñ Basiiru Jenn moom sëriñ Baara Jenn moom Cheikh Issa Jenn. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ci teg sëriñ Mamor mi ma janlool di teg waa daayira xidmatul xadim bi ñëpp ndax xidmatu mooy liggéeykat xadim mooy mbindaan la moo xam te ne mbindaan yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon man araada yarhamu lahu fi daarini fal jatahida fi wajibi wal man doog kon mooy barab la boo xam ne barab bu sell la muy barabu Seexul Xadim ñu fonde ko ci sellal ak jaamu yàlla di nuyu waa Adjamé yëpp fas yéene waxtaanee Seexul Xadim ak koor Seexul Xadim ak koor nag suñ ci dee waxtaan mën na ne duñ fi jóg ndax sëriñ bi fonk gi mu ko fonkoon waaye xam naa ni dañuy bàyyi sëñ Mamor mu gën cee yaatal mu soobee yàlla luñ ci mën a teggoo doo ko ci teg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Siidi Jenn kàddu yi am na solo sëriñ Touba ak koor moom képp ku ci waxtaane xajut ci temps bi nga xam ne moom la nu sunu seen Akwaba TV jox waaye xam naa dañuy tënk rek jox sëriñ Mamor mu tënkal ñu ci rek li nga xam ne ñu koy jukki ci biir sëriñ Touba ak koor kon sëñ Mamor bisimilah. barakallah sëñ Bara comme noonu ko sëñ si di waxee sayxul xadim ak koor wala sayxul xadim wa ramadan lu yaatu loo xam ne xajut ci waxtu wala rawatina ay minutes ñu ko ci tënk waaye lu gàtt-gàtt rek jël ci benn nasiha boo xam ne
danañu ko mën a jariñoo danañu ko mën a yóbbuloo ñi bàyyi xel seen TV bi ngeen jàkkaarloo. sëriñ bi ak koor Cheikhul Khadim ak weer wu ne mën nañ ko wax mën ngaa wax ne sëriñ Tuubaa ak gàmmu Cheikhul Khadim ak rajab Cheikhul Khadim ak Shahban waaye am na ci weer yoo xam ne sëriñ Tuubaa ak ndangam da cee yaatu lu mel ne weeru koor Cheikhul Khadim ak Ramadan. weer wii di weeru koor bokk ci weer yi nga xam ne mooy ñeenteelu ponk l'islam suñu borom subhanahu wa taala digal ko jullit yëpp ñu ko jooxe comme sin kémtulaay kattan ngir buñ ko defee lañ ci yàlla dig ci ab yool bu rëy ñu mën koo bokk ak jullit yëpp jariñoo ko. Sëriñ Tuubaa bokkoon ci kenn ci mbindeefi yàlla yi bokkoon ci jaamu yàlla yi saa yi ndigalu suñu borom subhanahu wa taala dikkee amul ku ko ci ëppale amul ku ko ci man ci dayoo moom Cheikhul Khadim loolu moo war a tax ñu naan Sëriñ Tuubaa ak koor waaye koor wàcc waaye la am ci ñun ñëpp ak koor ni suñu borom waxee ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun ba mu ne yaa allazina amanu rek sëriñ bi daa duggoon ci biir waaye sëriñ bi semp ci boppam nat dundal weeru koor dundal leen woo xam ne ci ak nekkam monsieur ñu ko dundal te li gën a yéeme ci dundal Cheikhul Khadim ci ak nekkam mooy contexte bi nga xam ne gën naa fes ci weeru koor mooy juróom-ñaari at wala juróom-ñaari at yi manqué tuuti yi sëriñ bi def ci géej gi ci Gabon ci Mayumba nekk gam fa nekkoon daan dundal weeru koor taalif na ci ay xasida ci mandarga yam fa nekk woon ca mettit wa ak ca tiis wa ñu naan dund weeru koor xam ne dañaa wax ne sëriñ bi ci Gabon daan na dund weeru koor ci Mayumba bu demee ba dog jot du gis lenn lu mu dogoo day mujj di rocc xob yi nixmaa yi garab yi ko tiimoon mu koy rocc di ko nal di ko def am naan di ko dogoo kasaale ko sa lay yem ba xëdd jotee tamit day rocci waat xob yooyu nal ko di ci xëddee ngir dundal sunnat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci Mayumba ngir jafe-jafe yu métti yooyu mu nekkoon xam ne dafa nekkoon ci prisonnier boo xam ne dañu ko not tubaab bi téye ko ci loo xam ne seen noteel seen mbiru bakkan boppam la sëriñ bi dund ci jafe-jafe yoo xam ne gisul bokk gisul ko jàppale waaye téewut ponk l'islam yi moom amul benn ponk bi sëriñ bi bàyyi wala muy ngir bàyyi ko ngir jafe-jafe yooyu bokk na ci lu mel ne julli bokk na ci lu mel ne weeru koor waaye bi koor ñëwee nag da ko gën a feeñal ci ak yéene moom lañ gis moom Cheikhul Khadim ku bind ak xasida ci koor di ko gàttanu di ko tatagal di ko yaatal di ko safoo di wax ay ngëneel ak i maqaamam ak i daraja yi mu am waaye tamit moom lañ gis ci Sëriñ Tuubaa weeru koor bind ci xasida goo xam ne ba weer wi dem dafa mel ne dafa tawat dafa am naqaru xol ngir weer wi tàggoo gi mi tàggoo ngir dem gi mi dem sëriñ bi di jooy ci moom di wane ak cafeel ci moom di wane ak bëgg ci moom comme par rapport ñun suñu jamono ji ñuy dund xam ne weeru koor bi ñëw amaana sax sama classe gi weeru koor bi ñëw ñu xaw a mën a fexe ba génn benn gàllankoor ne damaa tawat wala wi laa weeru koor bu jeexee mbégte lañ koy def moom sëriñ bi séntu la defoon mbégte dem gi ma def ko naqar ngir koor gi njariñ yim làmbool ak ngëneel yim làmbool ak mbindeef yàlla mi mu doon yàlla yebal ko ci ñun mu xam ne mbokkum mbindeefam la war naa ànd ak moom dund loolu sëriñ daan dundee moo tax bi koor jubsee mu def ci xasida yu am solo bokk na ci yaa xayra day fi yaasal basharati yooyu yëpp ay daraja ak i ngëneeli weeru koor yoo xam ne nit ñu baax ñi daan nañ ko dundal moom lu ko dundal moo ko ci tudd li mel ne yaa xayra dayfi ata bil bisri wal madadi ahlan wa shahlan wa tarhiban bila adadi daana ko teertu na ko yaa xayra dayfi yaag mun a daal day woo daa yaa xayra dayfi yow ngeen gi gan ata bil bisri dikk nga ànd ak mbégte maanaam bil bisri baagi baagu max yi la ci arab maanaam da ngaa ñëw ànd ak mbégte mu rëy waaye wal madat ànd ak mbëdd xéewal goo xam ne kenn mosu ko indi daanaka yow mi nga xam ne yaa ñëw ànd ak xéewal rëy nag ahlan wa sahlan dal ak jàmm joyen li beefu nii wa tarhiban bila haddin fii nga ñëw de doo fi xat dan lay yaatal goo xam ne amul limite kenn du ko àpp ci benn la zilte mosoo dañ day fan dëkkat goo xam ne kariman gu tedd zairan abada ñu lay siyaare foo toll dañ lay siyaare yow weeru koor nag ngëneel yi nga xam ne moom nga àndal waaye na nga xam ne nag gan bu ñëwee da nga koy ganale ca lam neex dañoo xam ne gane ci lam dëkk moo tax sëriñ bi ne mukarraman bi xarra taati dañ ko ganale ci jàmm yàlla ci taaxa moo ci lan ci jàng alquran ci jàng xasida ci tudd yàlla ci màggal ko lu mel ne jotaay yi def xam ne dañ koy roy ci jotaay yi tedd yi ci Tuubaa ak yeneen jotaay yi ca njëreem di ko ci royee ngir jëmmi sëriñ bi moo tax sëriñ bi ne mukarraman bi xarra taati dañ lay tara ci topp yàlla te loolu taxoon yéen saa wax ne zawmun bil qurani bil kitaabi wa sunnati nabil mustafa al karim na ngeen woor teg ko ci dund alquran ak ci sunnati mustafa sallallahu alayhi wa sallam lii lenn la ci li nga xam ne Seexul Xadim daan na ko gàtt nu weeru koor sëñ Baara ban disiwaat ñu indiwaat yenn point yi incha allah kon sëñ Tuubaa mën na ne ku fenkoon weeru koor la ndax lépp lu waay def ci lu baax ba weeru koor ñëw dañ ko war a yokk kon loolu moom li tukki bi doon xat ca Gabon teewut li war ci yoonu koor yëpp daana ko def léegi nag xam naa li ma ciy laaj émission bi dana am benn rubrique bu ñuy wax question de jour boo xam ne xam naa ne mooy tëj émission bi waaye bala ñoo àgg foofu
damaa bëggoon rek nga jàllal ma tuuti ci yaa xayra day fin ak yenn bayt yu nekk ci biir ndax mel na ne xasida gu gudd la ca it sëñ bi wax na ci lu bare ci biir weeru koor kon bu fekkente ne mën nañ koo teewlu xasida gi ñu jàll ci rek ay quelques bayt yoo xam ne dana maa tax nit ñi xam ban xasida mooy yaa xayra day fin ak lan la sëriñ bi jublu ak tagg yim tagg weeru koor ak ni mu ko tatagale ba weeru agsi. barakallah. weeru koor njariñ li mu bari alxuraan digal ñu ko sëriñ bi dañu ko wisaat dañu ko saraaxal ci yaa xayra day fin moom sarax bu leer boo xam ne day gën a jege day gën a daa wàcc néew bi ngir mu gën ñoo jege ndax wax naa ne léegi ne daa wax ne weeru koor gan la goo xam ne dañ ko yàgg di ko taral waaye dañ koy taral taa lañ koy taral mooy topp yàlla waaye nee na sëriñ bi tey wax na ne ci yaa xayra day fin ne koor dafa amoon màggaay ci borom xam-xam yi ak ñi way ragal yàlla yi ñi nga xam ne asaalihiina leen tuddee wala ñu tuddee leen almusahiduna ñooñu sëriñ bi nee na weeru koor masaana ñëw day am wàccuwaay bu rëy ci ñoom joo xam ne fu ñu toll rek bu weeru ñëwee da nga xam ne ñii weeru koor wàcc na ci ñoom dañ ko daan màggal daan ko tatagal daan ko gàttanal mooy saalihiina yooyu mu tudd ci xoqal baka ala saadi amwaatin xam ne seen dund gépp dañ ko joxoon yàlla moo taxoon sëñ bi waxaat ne weeru koor muhasiman hinda rabbi la sharika lah maanaam lu màgg ci yàlla la weer wi ndax toll gum toll suñu borom xam ngeen ne bu ñu demee ci buntu ci téeréb Masaalikul Jinaan sëriñ bi nee na weeru koor ci àjjana am na buntu boo xam ne yàlla du ko tijjil ñenn ñu du aji woor ñi nga xam ne ñoo sax di woor di ko selal ba riyaat boobu noonu ñoom rek lañ ko tijjil moo tax sëriñ bi jox misaal ci ñoom daan ne weeru koor dafa màggoon lool ci nit yàlla yooyu ba ne muhasiman hinda rabbi la sharika lah dafa màggoon ci yàlla ba noppi yàlla mi nga xam ne ko bokkaale waaye wa hinda ahli tuqa wal hilmi wa rashadi waaw yemu ci yooyu dane ginnaaw bu màggee suñu borom ñi nga xam ne ñu ahlu tuqa moo ñi sàmm seen diggante seen borom ñu ragal yàlla yi ñi daan yar nit ñu baax ñi nee na ñooñu daa màgg ci seen borom wala hilmi ak ahlu hilmi ñi nga xam ne dañ daan àggale mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko jàngalee daan saraaxa téere yi fi jiitu woon ñooñu amoon nañu wàccuwaay gu ñu joxoon ci weeru koor te bu ñu waxee ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo fa wutu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi moo wax ne al ulamaau warasatul anbiya baram xam-xam yi ñoo doon wàllu yi moo tax sëriñ bi daane ginnaaw bi ahlu tuqaa jàllee ahlu ilmu tamit weeru koor daa am wàccuwaay ci ñoom hinda ahli tuqaa wala hilmu ahlu rasadi mooy mu rasidoon yi ma tuddoon léegi ñi nga xam tamit ñoo jeexoon tàkk ci yàlla ci jub amuñu dara safaan ñooñu tamit sëriñ bi nee na dafa amoon njeexital ci weeru koor waaye ci biir xëj sëñ baar tamit dañ ciy déggee ne weer wi njariñ lim am ak tawfeex ci nekk sëriñ Tuubaa tënkal nañu ne weeru koor bu weeru koor dikkee dañuy tënk seytaane maanaam seytaane bi nga xam ne ñun ñëpp daanaka lu ci bari moo ko yàq diggante nit ak nit diggante bokk ak bokk diggante bokkum taalibam lu bari moo ko yàqal nit ki mu tee àgg ci yàlla ndax loolu liñ ciy déggee mooy sëriñ bi nee na ci jawhar nafis astaghfirullah asim ci xasida gu ñu tuddee jawartu sëriñ bi wax na ci ne ñeenti noonu yi yàlla booleeg mbindeef bi man Seexul Xadiim ñett yëpp dama leen tënk moom leen ma leen a jéng tër leen sama kanam ren di leen jàll mënu luñu ma dara mooy malaktu nafsiya maanaam nuun googu dañuy wax ne mooy nafs ak bakkan sëriñ Tuubaa nee na dama ko rendi tëral ko jàll alhawa muy bànneex gi nga xam ne mooy indi yëg-yëg neen dama ko tënk jàll moom bànneex adduna gi nga xam ne mooy addunya xam ne li ci ëpp mooy dugal nit ñi ci tuuxi doona wala jëmaleen ci lu neexul yàlla sëriñ bi nee na tawuma dama ko jéggi jàll waaye seytaane mi nga xam ne moom ku bari dunq la ku bari laaf la ku bari pexe la bi ma ci accès damaa ñaan yàlla musal ma si moo tax mu ne malaktu nafsiya waaye wa saxatu lahin yàlla moom naa sama bakkan waaye nag seytaane moom na ma ko soril wa saxatu lahin na ma ko dàqal ndax kat mbër mu am doole la noonu bu dëgër la moo tax na seytaane googu xam ne mbër mu am doole noonu bu dëgër la sëriñ bi neen bi weeru koor ñëwee yàlla da koo jéngal jullit yi da koo tënk weeru koor seytaane amu ci pour ndax ba mu jàll ba mën a yàqal jullit yi wa shafida kulla seytaane bi ma maaxoo dañoo tënk seytaane ak lépp lu mu àndal waaye nee na yëmu ci dañoo daas borom xel yi ñëw borom ñi nga xam ne dañoo gëm lislaam di ko dundal al ihsan sëriñ bi neen dañoo daas seen xel ñawal ko ba mutahifan li sawil ihsani bi shafidi loolu lañ ciy déggee rek mooy njariñi weeru koor lim lamboo sëriñ bi régime na ko ci biir xasida gi waaye yëmu ci xasida gi ci yem rek ci tudd yu am maanaa yooyu am solo yooyu am wàccuwaay yooyu am daraj yooyu sëriñ bi nee na li ñu tuddee njàqare xol xam nga njàqare xol mooy xol bi rag-rag yi masalan nga am itte joo xam ne xamu noo koy fasee wala nit ki nekk ci këram tawat xamul nu mu koy fajee wala mu am barab ba mu bëgg a dem xamul nu mu fay demee yooyu la ñuy tuddee al rag-rag xol al saqawata bil qalbi lañ koy tuddee sëriñ bi nee na rag-rag xol yooyu bu ñëwee bu weeru koor ñëwee yàlla da koy dàq ci xolu jullit yi day mujj seen xol leer nañ ñi luñ bëgg dañ koy am luñ xalaat dañ koy def wa mujhiban kulla ahzani la ko tuddee mooy njàqare yooyu nga xam ne njàqare xol lañ ko tuddee ci biir xasida ko tudd na ko fa waaye yemul ci biir xasida ko tudd njareem yooyu moom sëriñ bi tudd ne ci biir xasida gi ci mujjantal ga nag
daan ne weeru koor man Sëriñ Tuubaa dama ko bëgg jëmm ñi bëggee masalan yow ni nga labatee soxna bëgg ko lool neen noonu la bëggee weeru koor inni uhibbuka hubba zaati yaa amali yow suñu borom man dama bëgg weeru koor bëgg jëmm bëgg naa ko bëgg goo xam te du ma ko bañ du ma ko dëddu yaa saxra jiyaam bila xizin fa ahlan wa tarhiban bila adadin yooyu yëpp ay njëriñ la yoo xam ne mi ngi ci biir xasida yi Sëriñ Bara xam naa bu nga ko toppoon dana yaatu waaye Sëriñ Tuubaa tudd na ko ci ba ñëwaat ci waxtaan incha allah. koor sëñ bi génn wax na ko foofu ci gaa yu baax yooyu nga xam ne loolu lañu dëkke woon kon tey jii question bi nga xam ne mooy doon question de jour dañuy laaj xëdd ci tontu bu gàtt lan moo taxoon yonent bi fonk lool wala lu waral taalibe yi sàggane ko ca yonent bi digle woon ko mën na ne sax sunna la léegi li ñu ciy laaj mooy lu ñu war a def la wala lu ñu war a woyfal la. waaw jërëjëf Sëriñ Bara ci laaj bu am solo boobu te moom laaju fiq la am na solo ndax nit ki lépp lu muy def ci lislaam lu muy dundi rek war naa xam la cay baax la cay fart la ci sunna waaye la ca war ca moom ba sàggan nga bañ koo dal xëdd lu am solo la. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci daan digle ñuy woor rajab ak saxbaan waaye saxbaan daan wax ne fukk fan ak juróom dee leen ko woor waaye mujj yi bu dikkee ni ngeen ko bàyyee ngir ngeen mën a am loolu dëgëroo ngi jëm ci weeru koor maanaam li ñu tudd al yoqi wa sol bi ngeen am kattan goo xam ne force boo xam ne bu weeru koor yi ñëwee di ngeen ko mën a woor ndax saxaaba yi yonent bi daan woor weeru koor ba mu jàll di woor topp weer ci topp saxaaba yi di ko ci roy mun leen bu leen ma si roy ndax daa am loo xam ne xaas la ci man yéen boo leen woorotee weeru rajab ba saxbaan ñëw fukk fan ak juróom ba jàllee na ngeen bàyyi yéen fukk fan ak juróom yi ngir ngeen mën a waajal weeru koor bi nga xam ne mooy farata comme que mooy farata te moom lañu yàlla digal ngir ngeen bañ am lapp-lapp bañ a tawat bañ am tawati yaram goo xam ne mën naa dikk doo leen ko mën a woor te woor googu mooy wooru farata ngeen te sunna moo war a jiit farata moo war a jiit sunna xët nag ci loolu lañu sukkandiku ba ne al yuqibu sul bi maanaam li tax sunna digal ñu ko nañ ko def ngir ñu am lu ñu dëgëroo ci bëccëg gi masalan boo demee ba weeru koor ju ba war a weeru bëccëg gi boo bàyyee lekk ci waxtu gee xam nga waxtu gee ba guddi gi nga fanaanoo tëdd nelaw ba xëyaat bëgg a woor dana metti yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam gum xam alquran li wax ne yuridullahu bikum yusra wala yurid bikum xusra loolu ci la sukkandiku yàlla nëmmul ci julli di lu jafe waaye da leen jàppanal seen mbirum diine moo tax mu ne kon nat fu xëdd jotee bu xaaj guddi jotee ñetti zulb la ñëw ñetti guddi gi dañ ko xaaj ñetti xaaj maanaam xaaj bu njëkk bi mi ngi tàmbale ci 23 heures ñaareel xaaj bi mi ngi tàmbale ci mën nga ko xayma ci 4 heures du matin mun na ci ñaareel xaaj ba jotee nag na ngeen yuqi bi sul bi sax mun na ngeen dëgëral seen digg loolu mën a waaje dem ci weeru koor mooy na ngeen mos dara benn tàndaram lay nekk wala ndox lay nekk wala naan lay nekk loolu la digaloon waaye moo tax yéen sax digal ko nag saxaaba yi ñu ngi koy def moo tax lu mat a fonk la xëdd koor ñaari sunna rek la am at tax jil fitri mooy gaaw a dog wa tax xiir suhuur gaa ixa xëdd waaw ñaari sunna yooyu la am kon ko waaw jërëjëf sëñ Mamour xam naa benn la ñu mes ñaare ne suñu temps bi daanaka mat na kon sëñ Sidi ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi comme yaa ngi fi ak ñun xam naa ne danañ am lu mel nii ak sëñ Mamour comme ni ñu def ak sëñ Mamour tey jii kon ñoo ngi sant mbokk taalib yi nga xam ne ñoo ngi seetaan Akbaba TV ànd ko Xidmatul Xadim Côte d'Ivoire kon jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ci beneen émission bi